أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا ومولانا محمد وآله وصحبه ومن والاه السلام عليكم ورحمة الله وبركاته bokki noo ngi leen di nuyu di leen ziyaara di leen balu xaq te di leen bal xaq di leen ñaanal jàmm waaye itam di sàkku ci ngeen ñaanal nu ko di ñaanit borom bi tabaraka wa taala mu defal nu tawfiq bool nit defal ndimbal bokki nu dikkaat ak yéen ci xadiisu bis bi di xadiisul yawmi comme ni nu ko baaxoo di ànd ak yéen bis bu jot seen mbokk Cheikh Mbaye Seck di ko ànd ak yéen an ibni umara an nabi sallallahu alayhi wa sallam qaal mathalul munaafiq ka mathali shaati al-aa'irati bayna al-ghanamayn ta'iiru ila haadihi marratan wa ila haadihi marra rawaahu muslim ibnu umar yonent bi sallallahu alayhi wa sallama yonent bi wax ne misaalum naafiq masalul munaafiq ka masali shaati al-aayira mel ni ki gàtt boo xam ne dafa gëlëm baynal ganamayni ci diggante ñaari gàtt ta'iiru ila haadihi marratan wa ila haadihi marratan gëlëm googee moo koy yóbbu ci mu daw dem ci gàtt bee jugal fa dawaat ci dem gàtt bee te doo xam fu mu fay sax bokk yi kon xadis bi daf ñuy jàngal melow naafiq ci ni muy doxee ci diggante yéefar yi ak jullit yi day dem ci jullit yi feeñal fa ak ngëm su demee ci yéefar yi itam feeñal fa ànd ga nga xam ne ànd na ko ñoom ci lu feeñ ak ci lu nëbbu nag ànd ak ñoom ànd gu ma sëkk mu mel na kon saxul fenn tey ma nga fee feeñal fa ngëm ga ëllëg mi ngi fii feeñal fa ngëm ànd ak ñoom ci lañ nekk loolee nag di melo woo xam ne melo wu ŋàññ la ndax kenn xamul jubluwaayam day def ak déng-déngi saxul fenn loolee nag képp koo xam ne yaa ngi koy def na nga bàyyi xel ne misaal mi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngale ci misaalum naafiq bu boobaa ma nga ca kookee nga xam ne ma ngay def lu mel noonu nga xam ne dana dem ci julli feeñal fa ak ngëm waaye itam bu demee ci ñi nga xam ne dañoo weddi feeñal fa leneen waaye yas billah yàlla ñu ci yàlla musal te yàlla na yàlla saxal ñu ci ak ngëm yàlla gu mat sëkk lépp lu xuuteeg ngëm yàlla yàlla na yàlla musal ñu ci te dëdd lañu ak moom ñu doon ay jullit yoo xam ne jullit yi gëm yàlla lañ sax ca la nga xam ne mooy la yàlla santaane lépp loo xam ne dajay rax lu nuroog naafiq yàlla ñu ci yàlla musal kon lii mooy misaalum naafiq yonent bi misaale ko gàtt boo xam ne dafay gëlëm ci diggante ñaari gàtt boobaa lu xam itam fan la ca bànneex ba nekk moom day wër rek ngir wuti bànneex waaye xamul fan la ci war a soobu yàlla na yàlla defal tawfiq defal ndimbal in uridu al islah mastatama tawfiqi illa billah wasalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh